bismillahi barkab Cheikhul Khadim xaaral ma jug jooy jëmu jajal jooy jooy na banaawoy jëy Seexi Saalix xaaral ma jug jooy jëmu jajal jooy jooy na banaawoy jëy Seexi Saalix adduna day war bana la dookër yaa tax ba nuy war jàmbaar ja Saalix xel kom ja jooy na jurul ja jooy na dongam ya xëy na ku yóbbu Saalix ku dem ba gis ndaw yaram daan foowe kaleen daan deete di Saalix xamul ku dul moom miinul ku dul moom maam jaanu soppoon mooy Seexi Saalix ñëpp a ngi lay jooy man maa ngi lay jooy réew mépp a ngi jooy jàmbaar ja Saalix yaa feesi xol yi dañoo ci xel yi yaa soppi ndaw yi yow Seexi Saalix yaa gën ci baay ëpp nga nuy yaay woona la maam booy geestu nu Saalix ndaw yi la jooy nan balootu xiif nan ndax na musay ngan yow Seexi Saalix bu kenn saalit ndax doom ja daaman la baay ja doon wut mooy Seexum Saalix taw bey kama taw na luub taw di taw ci teel mooy Seexum Saalix fa baay ba jaaroon la xaal aw yoon ku doog wi lew yoon gis Seexi Saalix yal nan dajeek moom nan daa dajeek moom ci tooli Xelkom ndax Yàlla Saalix yal nan dajeek moom nan daa dajeek moom ci tooli Xelkom ndax Yàlla Saalix rammul nu boppam ñuy toog ci peggam ndax maam ju am jom muy mbër ma Saalix ma dellu ñaanaat Buur Yàlla santaat xéewal gu yaanaan ci barke Saalix ma dellu santaat Buur Yàlla dootaat xéewal gu yaanaan ci barke Saalix seen mbokkum taalibe la Cheikh Bara Gaye Badar